waa kii du sama jabar ji. Kani bangi. mbaa sàppi woo rek. Sàppi wuma. sa yàlla bind na keneen ku mel ni yow. Sàkkul beneen bindeef ku mel ni man. mais nag parfois ma gis ñu xaw a nuroog yow de. am na photocopie. ak lan. original. xam naa dinaa continuer seet xool ba xam keneen ku mel ni yow am na. du gis ku mel ni man. la fii du ñaar. waaw mais noo wóoloo sa bopp ba xam ne keneen ku mel ni yow amatu fi. xale bu saf sàpp baax. ah yaa loolu noo xamee. man rek. yow rek lan. xale bu féroce. yow lan nga xalaat ni yow soo ko defee mën nga rey góor si saase. sama yëngal nga sax. si fan. ci biir nekk bu lëndëm. loolu rek nga rey si góor non man gisuma ni loolu mën naa rey góor. dangaa gumba moo tax ba gisoo. non vraiment nag doo seen morom. du seen morom may boy. man mii la naroon utal wuju nag. kon wéroo. jumoo de wéruma parce que damaa dof si yow mais wuy ma paa boobu noonu dégg naa moo la porté woon plainte. moo ko def. paa boobu noonu te mu ñuul rek te njool. man nii la moom la. ko yow jour boobu demoon nga tribunal. maa ngi fa woon. waaw moom moomu sax moom lu muy nurool. muy mel ni gaynde.